alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammad wa wala. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñoo leen di nuyu di leen ziyaara ci nuyoob lislaam boobu ñu wax léegi ca mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di ci jiital sëriñ Cheikh Oumy Mbakke moom Cheikh Abou Baraka Mbakke ibnu Cheikh Mamadou Fadil di jël nuyoo kilifa gu mag googu ñu tudd léegi muy sëriñ Abul Baraka teg ko ci loxoom mook délégation bi mu àndal fekk fi seeni mbokk suñ su tuddee sëriñ Modou Mbakke moom sëriñ Cheikh Oumy ak mbokk yi fekk yépp di nuyu sunu mag sunu kilifa sëriñ Cheikhouna Guèye mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu sunu wayjur wa sëriñ Fallou Guèye laay wax sëriñ Fallou Guèye moom mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu sunu wayjur wa alxaaji Mor Guèye waaye di teg loxoom ci nuyoo sunu nuyoo mu jëmale ko ci mboolem sunu doomi baay yi nga xam ne ñoo woote bis bi muy góor ñi ak jigéen ñi di feddali sunu kóllëre gi dox sunu diggante sunu wayjur ya nekkoon kóllëre gu dëgër kóllëre gu ñu sàmmoon kóllëre goo xam ne lu ñu nekk ay gone xam nañ ci dara ci gis yoon yu ñu munta takk munuñ ko wàññi alxaaji Mor Guèye ñëw ci sunu kër fekk ci sunu wayjur waaye naka noonu it yoon yu ñu munta takk wala yu ñu munta wàññi yoo xam ne sunu wayjur sëriñ Cheikh ni nijaay rahmatullahi alayhima fekki na ko alxaaji Mor Guèye yoon yu ñu mun takk it yoo xam ne ndawul alxaaji Mor Guèye ñëw na fekk ñu ci kër gi yoon mu njët yu mun takk yoo xam ne it man mi ak ko mel ne sama xalifa sëriñ Abo sunu wajur yónni nañu ba tàyyi ci alxaaji Mor Guèye saa buñ masaan gise it nga xam ne ay xarit gise nañ ay soppe gise nañ ñu miinante gise nañ ci kaf goo xam ne ñaare faaw nga dandi leen léeg-léeg ndax ya ñuy waxante ñoom ñaar la ngir ak yàgg gu dëgër waaye noonu lay jokkee wëlëre woowu ci képp ku fi teew ca ma bokk ak yow bàyyi ca ñuy bàyyi leer muy bàyyi ña bokkoon ca keppaaru Cheikh Mamadou Fadil képp koo xam ne sa wajur nekkoon na ci keppaaru Cheikh Mamadou Fadil ñoo ngi jokk wëlëre woowu suñu diggante ak yow bu ñu limee fii danañ juum waaye gis nañ fi ñu bari ñoo xam ne suñu wayjur yaa bokkoon nekk ca keppaaru suñu wayjur ya suñu sëriñ Cheikh Mamadou Fadil moo xam ñu sant Mbay wala ñu sant Guèye ak ñu sant ñeneen jaw waaw ñu ngi fi buñ tuddee moo tax ma ne buñ tàmbalee rek danañ juum waaye liñ jubloo wax rek mooy ñoo ngi jokk kóllëre googu ndax ko day kóllëre gu dëgër goo xam ne la tax ñuy wax mooy Sëñ Fallu leen daan wax ju rëy di leen daan wax ne na ngeen xam ne yéen tànneef ngeen loolu fekk nañ ba tàyyi suñu wajur nettali ko ne leen na ngeen xam ne yéen ñii comme doon ci yéen dëkk ba mu jógee moo gën ca tund wa mu dëkk
dëkk baa fa gën waaye kër ga mu jógee moo gën ca dëkk ba mu dëkk néeg ba mu jógee moo gën ca kër ga mu dëkk moom ma fa jógee moo gën ca néeg ba mu jógee dëkk kon yéen tànneef ngeen waaye daan na ci teg lu am solo nag daana wax ne waaye ku ñu tànn day def lu ñu tànn ku ñu tànn day def lu ñu tànn kon ñoo ngi fedd loolu bu baax a baax a baax a baax loolu moo waral bi sunu xalifa sëriñ Fallu bi ma wooyee ni ma wax ma ne ko bis boobu moom day sunu bis buñ négoon ba jant so it ñu ne ñu bis bi tey la waxtaan wi jot na it damay ñëw ndax damaa gëm ne ci ñi war a baas bi laa bokk ci ñi war a lal tapis yi laa bokk ci ñi war a dalal gan yi laa bokk ci ñi war a yëkkati sees yi teg ko ak buy jeex ma yëkkati ko ci laa bokk tegale ko ci laa bokk loolu laa gëm kon ñoo ngi fedd li loolu bu baax a baax di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mboolem lu ñu fi jàng ci alquran ci xasida ñu fekk fi sunu doomi baay ji doon jàng léegi di roy sunu wayjur wa di ko siyaare bu baax ci am moom it ñu xamoon diggante ba saa bu yëkkatee rek ay image laay gis ci Baye Cheikh Thioro ay image laay gis ci daayira bi ay image laay gis ci mbooloo mi génn jóge ci buntu kër Baye Cheikh Thioro def aw wagg jublu romb baaj bi jëm kër Sëñ Fall waaw ndax buñ masaan noonu rek daan yëkkatee Serigne Cheikh Thioro moom it rahmatullahi alayhi wa radiya anhu ku ne xam ko ca taalibe ga ca murite ga daan ko jiite sëñ Modou bañ na ko ba bu masaan di jël kàddu di laaj ana sëñ Cheikh Thioro fu mu féete bañ ne ko maa ngi dox leen suñu diggante waaw bu bëggee waxtaan yi ndax Baye Cheikh ak xaal ji ni mu ko jegee woon rahmatullahi alayhi kon ñoo ngi koy fet li baax di ñaan yàlla lu ñu fi jàng kon ci alquran lu ñu fi jàng ci xasida yàlla na ko yàlla ful ci xool ko ci matam moom yàlla xool ko ci ni mu ko wàccee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool ko ci ni mu bëggee woon ko jàngee ngir mu mën cee ful ab yool yàlla na ko xoolee noonu ca bañ ko xool sunu jàngin wala sunu defin wala sunu matadi fule ko ci man-manam sañ-sañam kàttanam jox ko sunu wajir wa alxaaji Mor Gueye ak mboolem ku mbokk te di ci biir suuf ñëpp xaj nañ ci benn suratul ixlaas ak ñëpp xaj nañ ci yàlla ko yàlla def ci barke Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mbokk yi ginnaaw loolu ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ndax fekke woon nañ bis bii daaw fekke waat ko ren ca fekke moom kenn mënu ko defal sa bopp fekke yàlla rek lay soob ca comme tu ci doon ci ñun kat ni ma koy faral di waxee mën ngaa lim sa baaraam léegi loo xam ne boo sa fukki baaraam mën naa jeex ci ñoo xamoon fekke woon daaw ci fekke wuñu ren yaakaar naa boobaak léegi liñ fi 11 heures ak liñ fi ginnaaw takkusaan kenn ci ñun xamu nu mu toll ku nekk ci ñun li nga dem ci ab raw 11 heures naam nee na sëñ Fallu nee na firnde ji soxna Mbène Mbàkke soxnaam na nga ni daaw mi ngi fi woon ci baas bi amoon ci Pastef lool ca ren fekkewu ko nee na mi ngi sàkku ñëpp ñu ñaanal ko loolu rek firnde li ci li ñuy wax ki dem ñàkk ay pexe tax koo dem ñàkk gàllaaje ka ñaan tax koo dem ñàkk juddu tax koo dem ñàkk alal tax koo dem ñàkk doole tax koo dem yàlla la soob mu yóbbu ko yàlla yàlla jéggal ñëpp ci yërëm leen waaye ñun ñi fi desandi it du ay pexe du kattan du doole du ab judd du alal moo ñu fi bàyyi yàlla la soob rek subhanahu wa taala mu bàyyeen di ñu fi yàlla ñu fi bàyyi ba ci kanam ca xettal ci lu ko neex ñaareel mooy xéewalu tal ni ma koy faral di waxee am na ñoo xam ne fekke nañ jataay bi nii waaye taluñ ko lii ñu taluñ ko ak leen ko teemën a tal bu ñu talee nag ñun ni ñu toogee waat ko war nañoo sant yàlla mi ñu ko defal bu baax a baax te loolu yàlla rek moo ko man subhanahu wa taala lii nag di lu am solo muy fàttaliku sa wayjur ñaanal ko ca ku nekk suñu ci loolu la dëkk yaakaar naa ku nekk suñu saa boo jullee da nga ñaanal alxaaji Mor Gueye da nga faaw nga ñaanal sa wayjur doo ko xaare bis bii waaye solos bis bi mooy mbooloo mu dajee ca ku nekk yaa ngi woon sa biir kër yaa ngi woon sa néeg ca mbooloo mi dajee amaana am na ci kenn ci ñun koo xam ne saa bu ne yàlla allahumma yàlla wuyu ca xamuñ comme ci doon kon buñ dajee ñaan rek yàlla mën na ci def tawféex kon loolu lay jariñ saa buñ dajee rek mën nañoo am dalub xel ci ne am na ci koo xam ne ci ñun su ñaanee yàlla wuyu am na ci ñun koo xam ne bu àndee ci ak julli yàlla nangul ñëpp
am na ñoom koo xam ne saa bu fekkee jataay yàlla jéggal ñëpp yàlla sañ-sañ lay defee maanaam defewut ci ay faawu lii am déedéet maanaam yàlla ci ay sañ-sañam lay defee ak coobareem ca nu ko neex la koy defee amul kenn ku dox diggante ba na ma koy defee ca daa ba ko ci gëm yàlla loolu gëmu dogal ca nu ko neex lay dogalee dogal bi tëg ko ci dara yàlla noonu ci yàlla def mbooloo suñu biir nag ñoo xam ne yàlla def na ci ñoom loolu kon dagee fàttali ko suñu wajur ñaanal ko di lu am solo suñ tomb waxtaan tey nag li ñu ci jëmale mooy ku nekk ci ñun da nga fàddu bis dana ñëw doo fi nekk ca képp ku dem da nga aaja woo lool ku la ñaanal da nga ko yitte woo lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama saa bu faatoo mbiram yépp day dagg dara du ko fekk fa mu tëdd ba mu des ñett li ñuy wax sadaqa jaariya mooy teen bu mu gasoon ñu cay naan garab gum jël bëtoon ñu cay kerlu hôpital bu mu tabaxoon wala mu participer ci ñu cay faju jàkka jum digaloon ab dërëmam ñu cay julli mbaarum daara mu defoon ab dërëmam ñu cay jàng alxuraan ak lu mel noonu loolu moom du dagg fii ña ngi fay def lañ fay def rek yool ba da ko fekk dañ koy transférer directement ci compte am ñaareel bi mooy jëfu yiw jurut dagg ñetteel ba nag ci leen jëm mooy doom ju baax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al waladu saalih yad'u la doom ju baax waxut doom rek de waxut doom ju ko ñaanal rek doom ju baax la wax al waladu saalih joo xam da koy ñaanal kooko it day la muy ñaan day fekki waajur wa directement ñu tëdd ci bàmmeel yi da nga gis ku banku ba ci yàgg mu seet firiku dal di ree kanamam belli ñëm tëddal ñëpp di ko wax lu xew mu ne dañ maa mandat damaa jot mandat bu duun bu sakkan ni nga xam ne léeg-léeg nit xool ab weefam rek jot ci lu am solo kanam nga belli bég lool donte moom dong nga nekk ci néegam donte moom dong nga wéet waaye kanamam gu belli la ndax message bi mu jot noonu la foofu mel Sëriñ Tuubaa radiyallaahu nee na ñi tëdd ci bàmmeel yi boo leen fëggoon laaj leen lan ngeen gën a bëgg duñu wax kër duñu wax oto duñu wax alal duñu wax yii yépp ñuy wax ñun li ñuy wax daal moom mooy delluwaat adduna donte benn seconde lañ fay am nañ noyyi rek lu ñu mën a wax laa ilaha illallah ñu daggaat ko benn laa ilaha illallah rek bu ñu ko mënoon amaat daal dellu si wax dana baax wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqad li yaamalu salihatan tanfaahum id gafalu benn yiw lu mu gàtt-gàtt duñ ko xeeb ci del si munta nekk mbokk yi del si munta nekk ku dem jeex na kenn ku ñu jox ay contrat di amul moo tax borom bi tabaaraka wa taala mi xam la fay xew nag wax ñu ko ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gaa yu baax yi yàlla defal lañ leen defal war nañoo jàpp li ñuy wax bu baax a baax a baax war nañ ko jàpp bu baax góorgóorlu ci bu baax a baax ca di ko bàyyi xel ca ne ku nekk da nga fa dem alwaladu saalix moomu nag mbokk yi la ñuy waxtaanee yaa ne moom dafa bokk ci ñuy war a mandaté waajur wi kenn du nekk ba dem doo ko préparer sa doom pour mu nekk alwaladu saalix fii nga nekk ci àdduna ngay waajal sa doom jàngal ko yar ko def ko alwaladu saalix ngir boo demee mandat yi man dafay fekk mbokk yi ñu ëpp ci ñun li njitti woo ci seeni doom dañuy wax ne damay faral di koy wax lu baree bari da ngay dégg ñu bari dañ naan sama doom du xiif sama doom du mar sama doom du rafle fekk sa doom yaram wi moo xiiful ndax mi ngi lekk yaram wi moo marul ndax mi ngi naan yaram wi moo raflewul ndax mi ngi solu waaye ruux gi nga xam ne moom lañu war a defar xol bi ñu war a defar ba mu sell nekk nit ku baax moom lekkul naanul soluwul bari na lool ci ñun ñoo xam loolu dal leen yàlla ñu ci Yàlla musal
kon ngir waajal sa doom nag ba boo faatoo mu man lay mandaté di la mën a ñaanal mu la fa fekk fii nga koy defee loolu nag mbokk yi jar na lu nekk. képp ku faatu ku mën a doon ca waajaloo woon say doom bu leen waajaloon ci àdduna ba ñoom ñëpp ñu am seen i jet privé am seen i compte banque yu fees yu du jeex am seen lépp boo faatoo da nga xam ne waajtaay wa des na ndax da nga leen waajal ci benn partie bu gàtt muy àdduna dund ga nga xam ne du jeex nag nga dem fa xamoo kañ lay jëm dund gu dul jeex la. duñu yemal xam du jeex barzaq mooy bunt bi yawmal hashr bu ñu dekkee mbir ma am bu ñuy tàbbi aljanna yàlla ñu ci yàlla boole ñooy tàbbi safaan yàlla ñu ci yàlla musal boobaa it mbir mi day continuer amatul arrêt dund googu mooy dund ga fii nag lañ koy waajale ni dund gi di gàtt fii lañ koy waajale waaye saa boo bàyyee benn parti képp ci dundu nit ki waajal benn partim képp neenal parti bi ci des da nga ko rëccu danga ko réccu moo tax ku yàlla dénk doom mbokk yi na nga ko yar ku yàlla dénk doom na nga ko yar nag yarub lislaam la ñuy wax yar ay xeet yar yu bokkul la waaye yarub lislaam yar boo xam ne dana tax ba mu yëg kuy waajur kan la yar boo xam ne dana tax ba mu xam lan mooy àqi waajur yar boo xam ne dana tax ba mu xam ne dañoo war a ñaan xam li mu war a ñaan xam kan la war a ñaan xam waxtu yu war a ñaan xam ni muy def ba ñaan gi nangu loolu des ci waajal nit dañ ciy waajal nit am na ñoo xam ne bu leen woon seen waajur yaakaar ne muy sëlma rek daal di tàll yàlla yeggil seen waajur daal di jug maanaam ndax dañ ko def sax slogan maanaam duñ bàyyi xel sax ak ñaan teggin ñaan sax duñ ko def da nga ko dégg lu bare bare sëñ diw yàlla guddal sëñ diw yàlla na gudd fan ci wér sëñ diw yàlla nga xam ne day ab slogan la bu nekk ci catu làmmiñ yi rek nga xam ne maanaam nekkul ay teggin ñaan ak yëg-yëg amul ci benn yëg-yëg maanaam da ko tàmm wax rek wax ko romb ko jàll moo tax waajtaay woowu baax mu yar njaboot gi bu ñu leen yar nag Sëriñ Tuubaa yoo xam dañoo waxoon programme yar ci wàllu xamle ci wàllu njàng Sëriñ Tuubaa dañu koy wax lu leer dane yéen ndaw ñi lu àdduna yàqu-yàqu lu àdduna rëb-rëb lu mu soppeeku lu mu doy waar bu leen am soxla yéen ci lu ak njub da nga xool baat bi mu jëfandikoo la tastaxilu anil huda ndax baatum njub boobu mooy tax nit ki mën a taxee nit ki dafa waxoon te ma waxee xudus ne tallaahi laysa yanfahu saxs gada inda xululi ramsihi xayril huda Sëriñ Tuubaa radiyallaahu nee na giñ naa ci yàlla ne kun teg sa kóosu bàmmeel loo yaakaar ne la fa jariñ lu dul ak njub nax nga sa bopp mu ne kon nañ yar njaboot gi nañ fexe ba ñu am benn yitte ci seenu ndaw as-sigaar la wax as-sibyaan yaayu as-sibyaan mooy xale juróom-ñaari at ak fukki at ak benn mësoorul kooku mooy xale bu leen am soxla ci lu ak njub ne njub nag bu ngeen ko bëggee dem leen jàngi wa bil ulumi staxilu njub moom du lu ñu làmbaatu du ñu tadone waaye da nga koy jàng njàng ma it mu nañu fastaxilu bil hifzi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa na ngeen fexe ba téere bi yàlla bi nañ ko jiital seen mbir na ngeen fexe ba téere bi yàlla bi nañ ko jiital seen mbir fexe mokkal alquran ab cër la bu yàlla séddale ñëpp mënuñ ko am ku ko soob la koy jagleel yaxtasu bi rahmatihi man yasha ku ko neex la koy jagleel moo tax mu ne woon nag ndaw loo xam ne Sëriñ Tuubaa ne ndaw loo xam ne muy képp ko am doom muy xale kon mu ne ndaw loo xam ne ku ko taxawu mu mokkal téere bi yàlla bi sàggane ko ba mu ñàkk koo mokkal kaw suuf sii ñu nekk lu ko jar newu fi daal di wax ne nag koo xam ne dafa naqare am xel nañ ko jàngal mulki ak suuf muy tabaraka ba naas jàngal ko ay farataam mu dem liggéeyi damay faral di wax sama mbokk sëñ daara yi loolu nag ñun ñoo ko war gën a jàng ñun sëñ daara yi donte ak waajur yi waaye sëñ daara yi ci raw xale boo xam ne mënut a mokkal nga ne ko tanga mokkal par force di ko jëng di ko tëj di ko nangam du mokkal daa am ñoo xam ne duñ mokkal
léeg-léeg yàlla sédde ko nit muy doomam mu ne bu mukkul ay yaxam naa la laaj bu du gën daara gi seen mokkal fekk yaa ngi Sëñ Tuubaa ne woon na la na jàng mulki ak suuf jàng ay faratam dem liggéey dana naqaram xel bokkul ci cëram waaye loolu war naa nekk yitte yi waajur wu nekk mu nargan doomam ci téere bi yàlla bi xàq la ju ngi koy reel li ma bàyyi xel waxtaane woon nañ fi àqi waajur waaye àqi doom loolu ci la bokk daam ku ñëw Seydina Omar jiital doomam ne ko amirul muminin sama doom ji mënu ma koo digal mu def mënu ma ko tere mu bàyyi daf may ñàkk kersa daf may dëngee waxal ko bàyyi Seydina Omar nar a dal ci kaw xale bi ne amirul muminin mu ndax doom moom amul àq ci bàyyam mu ne ko ax kay ñu ko lan mooy àqam Seydina Omar na ko la ci jiitu mooy na ko tànnal ndey ju baax la ci jiitu mooy na ko tànnal ndey ju baax xale bi ne waaw yoon sax moo ko wax yoon sax nee na des na denc jigéen ci ñeent des na ko denc ci alalam ci ab taaram ci ab juddoom naa daal di koy jeexal nag waaye nag far bi daati diin taribat ya daal comme ci mën a doon na nekk ko am diine boo dencee jigéen ngir alal te diine nekku fa ñaare li ci ëpp yow yaay sëyi yow góor gi saa bu la meree sànni la sab saaga sa lan fa am toroxal la ndax amul diine néewu fa ñuy wax ne ab taar moom bu dee moom te ñu ëpp ci ñun góor ñi koo ci laaj soxna su bëgg soo mel nan nga bëgg bu décrire wala bu définir ba bàyyi rek na taaru rek lay doon na mel nii mooy na taaru rek te dañuy wax ne taaru moo gën a góoree di ci àndandoo yi boo xiifee mu dem boo sonnee mu dem boo nelawee mu dem boo meree mu dem boo bëbbalee mu dem boo ŋaa noo def mu dem moom da ngay naturel rek mu ne ñetti ba mooy ab juddu yoon so mes naa takk jigéen ci ab juddu waaye boo takkee jigéen ca juddu ba rek ne fa diina ji néew fa saa bu ngeen waxee ñaari baat ñetti mu teg loxoom ci përëgam tëgal ko ne man maa ko def man mi fekk baadoola bu mel ne yow ma dugg ci yow man dalay xeeb juddu ba la lay jaay ndax diine nekku fa waaye bu fa diine nekkee nag yooyu yëpp da koy leltaay xam ne moom dafa laa war a liggéeyal ndax yaay ab sangam def at-ta'atu bil ma'ruf doom ji ne Seydina Omar man de sama baay bi tànn lu ma yaay ju baax jigéen ji doon taxawaalu fii ci dëkk bi day la takk ci laa juddoo boo doon tànn sama yaay du ma tànn yaay ji mu ne ko ñaareel bi mooy na ko tudde turu rafet ku am doom am nga àq ci tudde ko turu rafet turu woo xam ne du ko bëgg a changé du rus ku ko wooyee mu ne ko man de sama baay bi tudde wu ma turu rafet alxun fasa mooy gunóorum mbérengaan la ma tuddee mu ne ko ñetteel bi mooy amel na xàqam doomam wajur wu nekk mu jàngal ko téere bi yàlla bi mu ne ko alxuraan di xam ma ci dara jàngalu ma ci Seydina Omar na gees baay bi ne ko yow bala ngaa lijjanti loolu sa doom ameel lijjanti li nga ko ameel ba noppi ndax li nga ko ameel moo lay naajal yawmal xiyaamati akbar waqifuhum innahum mas'uluun nar a dem aljanna waaxu ba nar a jub aljanna doom ne kee du sama baay mu ne ay woo leen ko bu taxaw sama baay mu dem aljanna ci noonu de man li ma dal ma ko yóbbee jàngalu ma woon daf maa fooyaloon ba ma nekk xale mu jël ma ab vélo jël ma bal di ma teg ci ay conditions yu baax waaye li may war a tax a dugg fee mu nar a dem jaarul ma foon bu dema san dem jàkka ji daw ma woo bu jàng xasida ci abru xam ne dugg jàng ay xasidaam jàng alxuraanam wérd ay wérdam def lu baaxam waaye man programme mu woon boole ma ci woon kon bu naree dem bàyyi ma fi loolu du sotti de ca foofu moom kenn du jégal kenn li tax mu doy waar mooy foofu kenn du jégal kenn xam nga li tax kenn du jégal ko la yasalu xamimun xamima nee na yàlla nee na yomal xiyam ab xarit laajub xaritam ana diw sama soppe ba nee na tël kenn tul li kulli imri'in minhum yawma sin yow may den sha'nu yox ni ku nekk sa bopp nga tal ku nekk sa bopp nga tal lu yàlla wax yow damay wax ne yàlla dong moo xam la fa nekk nag moo ñuy jox compte rendu yi jamono yawaddul mujrimu la yaftadi min adabi yawma sin bi banihi la tàmbalee nee na bu sawara nekkoon ne nit nar cee tàbbi ñu ne ko waaw léegi sawara de ba wutul moom faaw nga dem ci léegi luy pexe sa doom dee ngi nii mu ne jëlal yóbbu bu dee bu sama doom demee man dinaa mucc na dem ñu ne ko sa soxnaa ngi nii mu ne sama xarit la woon de waaye day mën naa dem de bu dee dem sa waraa ci des moom mën naa dem ma des fi wa saahibatihi sa mbokk mi de moo la daan soutenir moo la daan jàppale ba àq yi
nga ne na dem man daal moom naa fi des rek ñu ne waaw sa famille bi nag mu ne wa fasilati yi lati tuwi famille bépp nañ dugg sa war a ca ma mucc loolu am de ba jàgg sax mu ne wa man fil ardi jami'an ñi nekk ci kaw suuf ñëpp daal nañ mën nañoo dugg man daal naa mucc rek su ma yónni waaw yàlla ko wax de yàlla leen da nga naan ñëpp laa wax bàyyi mu kenn nag doo bàyyi kenn man daal naa mucc loolu moo waral boobaat doom xam nga fu naan la xam nga gëj a gise ay fan gëj a gise ay weer gëj a gise ay at na mel googu ni ngay songe sa baay ni ngay songe sa doom ni ngay somme sa soxna ni ngay songe waaye sëñ bi bu yàlla ne yomal xam ne ku seen morom ma daw mbir la nee na képp koo xam ne yaakaar nga ne moom xamoon na la boo ko séenee mu lijjanti benn àq sa diggante boo ko séenee da ngay tëb da ngay daw loolu moo waral nag àq yooyu moo mat lijjanti kon nañ ko bàyyi xel ci doom yi kon la jiitu mooy mbokk yi nañu jàngal xale yi nañ leen taxaw ñu jàng nañ leen taxaw ñu jàng léeg-léeg nga dégg du ma ne daanu kat ndax da ngay dégg ku naan la yoon wi jàng bokku ci da ngay dégg koy wax waaw da nga dégg day wax ne waaye xanaa maanaam loo gàttum jàng li Sëñ Tuubaa bind boobu nga jàng ko téere Sëñ Tuubaa bind moom moo ne jàng leen Sëñ Tuubaa dana jàng leen yëmu ne jàng leen waaye ne man mi leen jàngloo waralul naa leen téere yoo xam ne bu ñu ko jàngee deen xam seen farata jëmm li nga xam ne mënut a ñàkk ci xam deen ko xam moom loolu man maa koy bind tasawudu sixaar jazbatu sixaar tasawudu shubaan maxaaliqu niiraan mawaahibul quddus munawwir sudur mulayyin sudur masaaliku jinaan te bind rek li ñu war xam lépp bind na ko kon nañ fexe xale yi xam nañ fexe xale yi jàng ñu yar xale yi mbokk yi ay at ci ginnaaw bu ma saan dégg ku def wala ku wax lu juunu noo daan wax diw dafa jàngul naaju am déet ñun ñëpp xamoon nañ ko est-ce que xale yi xam nañ luy naaju sax xale yi jotaay boo ma sa dégg ku wax lu na doon dinaan ay waay kii xanaa jàngul naaju ci misaal li Sëñ Tuubaa waxoon ne wala taqul li ahadin kadabta aw xulta xayra alxaqi aw axtata sëñ bi ne nit ki bu waxee lu amul maanaam bu ma ne woon jant baa ngi nii Sëñ Tuubaa nee na bu ma kenn wax ne mu fen nga nga ne ko sëñ bi naa ko wax ko ne kon waxoo dëgg mu ne ko déedéet bu la ko wax waxoo dëgg nga ne ko kon naa ko wax juum nga mu ne ko bu la ko wax juum nga nga ne ko lu may wax nga ne ko mu ne da nga naan ko lii ab jant laa kon de xanaa saa yu bët neexut man de ab lamp laa ko tegoon Sëñ Tuubaa nee noonu nga war a waxee ak moom xëy na kon maa juum man mi ko tegum lamp xëy na maa juum waaye man de kon dama ko seetliwut waaye nee na bul ko wax nee na donte xale la mbokk yi xool leen penc mi li fi xew réseaux sociaux yi télé yi léegi bëri luñ ko kenn ku sàggan sa njaboot foofu la jëm du dara de foofu koo gis mucc ci jamono ji ñu toll mboolem ñun ñi nga xam ne doo ñu gis tey fii ne ñuy saaga ci réseaux sociaux yi di wax yenn yi du suñu ndam de du suñu ngóore de suñu waajur ya la bu ñu góorgóorlu suñu njaboot gi nag ñu ngi fekk si jamono ju gën a doy waar jamono ju gën a danger ba watu daan ne xanaa kii du sëtu Alaaji Mor Gueye xanaa kii du sëtu Cheikh Nit xanaa dara du ko jar mbokk yi bu njërum njaboot gi foofu la ñuy jëm ndax ñoom seen mbaal lañ yor yoo xam ne mbaal yi am na doole ca yaatu na lool ca wàgg day wax ne adduna day mel ne géej boo taxawee sa doom ci fii mu nuur ci sa wet bul sàggan gaawal téye ko bu duggee ci ndox mi rek gaawal téye ko boo ko téyewut dana fittee ji foo xam ne da nga koy ñàkk doo ko mën a jàppati dana fittee ji foo xam ne da nga koy ñàkk moo tax njaboot gi mat téye mbokk yi ci jàngal leen ak yar leen nax ju moomu li gi sëriñ bi wax bari na lool loo xam ne léegi ana mu ci jotaay yi ana war maal kilifa léegi ana war maal mag mbokk yi sëriñ Tuubaa nee na boo gisoon mag ma gën a nuru ko xeebu ci ay yére ci melokaan nuru ci am xel mu des ci ak ñàkk sëriñ Tuubaa nee na xool ko image bi bu dee sa moroomu waajur jàppee ko sa waajur bu dee wu góor bu dee wu jigéen bu dee ko xam ne yaa ko mag jàppee ko comme sa rak ni ko ndeyam ak bàyyam yërëmi na nga ko yërëmi noonu bu dee koo xam ne moo la mag na nga ko war maal bu dee koo xam ne yéen a tolloo nga def ko ni sa bopp xool bu doon yow nooy bëgg ko la ko def mbokk yi ndax ñooñu foofu ndax yii ñi ngi koy fàttaliku tariqatu adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa ja'al mislika ka nafsika sawa sa morom nga def ko ni sa bopp ñetti katu gi doog ñoo am ku la mag koo xam ne yéen a tolloo yéen a maas nee na ñooñu doog nga dundal ci àdduna bi nee na kum ci doon rek nga bàyyi ci xel
kon faw ñu yar njaboot gi xamal leen lii yëg-yëg bi ñu war a yëg ñu di ko yëg yëg-yëg bi ñu war a yëg ñu di ko yëg mbokk yi yu yaatu la adab yooyu maanaam masuliyaat yooyu yu yaatu la dañoo war a yar xale bi ci ngëm yàlla xale bi al masul tarbiya al imaaniya lépp luy sàmm ngëm yàllaam lépp lu koy rafetal lépp luy rafetal tawhiidam da nga ko war a sàmm da nga war a góorgóorlu ci sa xale mu bañ a déraper mu fexe ba di ab julit pire di taalibe Serigne Touba pire waaye taalibe Serigne Touba laa wax nag waxu taalibe jamono parce que bari na léegi loo xam ne taalibe jamono ngay bëgg a doon moo tax ngay wax li ngay wax ak def waaye boo ko nattee sa nattuwaay boo delloo Serigne Touba boo nattee nattuwaay Serigne Touba doo doon taalibe Serigne Touba taalibe Serigne Touba day wéetal yàlla gu wér da koy gëm Serigne Touba fu mu mas a wax wéetal yàlla lay jël awwalu waajibin ala al muridi tahsilu zaadihi min at tawxiidi nee na li njëkk a war ab taalibe Serigne Touba nee na ku ne maa sa sëriñ li leen njëkk a war mooy nga fexe am tawxiid yow wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi li gën ci lu nit di jàng Serigne Touba nee na mooy tawxiid kon war ngaa fexe ba sa doom jàng tawxiid wéetal borom bi tabaaraka wa taala wéetal ko rafet ñu bàyyi ci xel bu baax mbokk yi ci kon noonu dañ ko war a yare njaboot gi muy wàllu pas-pas wàllu tawxiid waaleykum salaam noonu lañu war a defaree xelum xale bi nit am xelam dañ koy sàmm di ko sellal di dindi taq-taq yi ci nekk di ko def muy tatawur muy évoluer maanaam di màgg di dund ku am sa doom ku nekk war ngaa bàyyi xel loolu di orienter xel mi ba mu jëm fi war a jëm xalaat yi war a am di ko am yëg-yëg yi war a am ci ay xalaat di ko am li war di génn xel mi war a dund mu di ko dund loolu dañ ko tàggat bu nu si ñàkk mbokk yi masul tarbiya al xuluqiya benn rek la ñuy taxaw yi dañ koy romb jàll masul tarbiya al xuluqiya wàllu jikko ku yar sa doom war nga koo fexe ba ay jikkoom jag ay jikkoom baax ay jikkoom rafet tàmbale ca ndaw ga sa doom jigéen am responsabilité bu baax foofu ndax xale bi bu juddoo ba may mata dem daara juróom-benn at jàpp juróom-ñaar moom la gën a taxool ñun sax moom lañ koy moomale far ñun góor ñi moom lañ koy moomale suñ yoon di ci nekk daanaka da nga koy dégg fawal sa doom ji jëlal sa doom ji nampal sa doom ji bootalal sa doom ji sa kenn du wax suñu doom ji yaa moom yéen a ko sëq waaye doo ci tudd sa bopp sa nga koy wax jigéen nga koy bàyyee sa nga koy wax foofu ñoo ci bàyyi xel bu baax ci melokaan yi yu néew laa ci tudd dañuy wax ne boobaa war ngaa fexe ba jikko ju ñuy wax 6 bañ a laal xale 6 bari na lool ñum topp ñoo xam ne ci ndaw la leen toppee xale boo xam ne saa bu añ jotee mu soxla boppam ci toilette ba nga jël ko teg ko ci toilette ba feggal ko ci pegg bi ñu añ ba noppi wala nga tibbal ko ci boolam ñu añ ba noppi mu doog a ñëw añ bu ko defee ay yoon rek fa la jëlee 6 mu tàmm ko wallaay bari na mag ñoo xam ne saa bu kër gi xumbee dañuy bàyyi ba ñuy yàq rek ñu ne bajet duñ xam fu ñu jaar ñu ne ana di ñu ne génn fekk dañoo bëgg ku leen tibbal ci foofu lañ ko jëlee wala ñu bàyyi ba njëkk bay bëgg a sukk ñu dugg sangu waaw ñu ne nañ ko tibbal balaa sedd nañ ko fi bàyyi fii fekk loolu lay xaar baaxul foofu lay toppee xale de ñaareel bi ci loolu mooy yar xale foofu ci kersa jigéen ñu bari dañuy juum xale ba am 2 at ñu jàpp ne xale la garaawul xanaa seetlu woon leen fii ne moo tax bu ñu wax droit de l'enfant mbokk yi défendre affaire ak xale yi bay dal ci kaw sëñ daara ñu koy faral di wax xanaa gis leen publicité couche yi gis ngeen xale yi couche teg leen ci paan yi ci télé yi mais ñoo nekk mag yi ëllëg xamul ni ñu doon di lu garaaw la sëñ bi ab xale nga génne kanamam ak yëppam jël ko teg ko ci fii couche ko télé yi àdduna bépp di ko seetaan ëllëg si bi mën naa nekk président sëñ bi loolu lu garaaw la suñu mbokk jigéen ñi nag foofu laa lay wax
da ngay gis xale bu toll ci ñaari at ñett ñu summi ko mu def yaramu neen ñu ne ko demal xaar ma ca wanagoo ma ñëw sang la mu romb ëtt bi ñin ñaa ngi toog ak yaramu neen wa dàqe fee daw fee dem daal di dugg ca wana wa nga sang ko ba noppi ne ko demal ca wana demal ci néeg ba xaar ma sol la yére mu rombaat ëtt bi yaramu neen bi lu garaaw ñu noonu mbokk yi lu garaaw la. seen nga jigéen ñi am na bari na jigéen ñu magi jigéen ñoo xam ne luñ yiwee bu sangu jotee mën nañoo tënjoo sarbet bu gàtt nekk ci ëtt bi bagg di waaxu ko ñëw rek ndax lan bañ nekkee xale dañ leen daan summi moo tax bu sangu jotee dootuñ yëgu kersa googu wala du jigéen ñi dong da ngay dem ci kër gis paa boo xam ne mooy borom kër gi sol ab kiloot def yaramu neen gàccoo sarbet bi di waaxu rek ci digg ëtt bi waaye magum jëmmu yor kër gi di borom kër gi sangu jot rek tax nga sol kiloot taxaw ci digg ëtt bi mooy lan mooy ba ngay xale di leen daa summi moo tax du garaaw doo ko yëg day topp xale bi moo tax ñu war a yar xale yi kon ci jikko yi am kers ak yu mel noonu am na bu jëlee bu am solo mbokk yi mooy balaa tal yi yëpp aar xale bi mooy li wax tarbiya masuli tarbiya ba albadaniya xale bu juddoo mënul dara dañ koy aar sin nga nampal lu ñuy jàngal jigéen la nampal bari na jigéen ñoo xam ne benn ween la ñuy nampale xale am na ñoo xam ne seen doom du tàggoog jaare maanaam du tàggoog biir yu daw fekk ñoom la doom ji day namp meew ba mu jeex muy namp liquide bi ñoragut mooy daw biir bi au lieu nga wëlbati ko xam timing bi nga xam ne moom nga war a jël jox ko weenu ndeyjoor yi bu timing jeexee nga wëlbati ko jox ko neen càmmoñ bii di produire meew mi da ngay féetale rek benn loxo benn côté ca loolu kenn wul ko def ñaareel bi mooy xale berger boobu du affaire tubaab de yàlla minel fil mahdi sabiya sidna Isa yàlla bi muy misaal bi muy wax ci berger la tëddoon yoon sam daan minel mahdi ila lahadi ci berger di berger à la tombe kon berel sa doom fu mu tëdd moo xam boobu berger it berel ko ab tëddukaayam saa bu sa doom jooyee guddi boo ko jëlee jugal toog bul tayel nampal ko ba mu suur nga tëralaat ko fu mu tëddoon da ngay gis koo xam ne day tëdd jox ween wi xale bi wallaay sëñ bi léeg-léeg mu namp ba meem yi génn ci bakkan yi wala mu nga bakkan yi sës ci ween yi ba munu koo puus mun laa puus mu étouffé waxtaan naa ko fi Louga 2002 wala 2003 ñu ne ma sëñ bi de kër gee am na xale bi faatu boo xam ne loolu ko faatu yaayam da koo jox ween bi di ko nampal ndeke nelaw na bakkan yi sakk ween fatt ci kawam diirum noy bi mën a noy mënututa noy mu faatu xale bu tollee foofu da nga koy aar ci lépp lu danger na ko wettandi ko bu tollee ci bëkk maanaam boo koy nampal boo ko uufee boo yoree dara mu koy xëcc mu koy yóotu bul yor lu tàng ci kawam bu xëccee kaas bi benn mu tuuru ci kawam fi saase wala nga ko koy mooyale far mu pàllax tuuru ko ay xale dañ ci lakk am na marxala bu gën a danger boobu beneen étape mooy bu tollee ci mouvementé wu xale bi dafa toll ci raam bu tollee ci raam lépp lu koy lor environnement bi ko jegee nañ ko mën a ko moytu bu fa teg paaka bul teg lañset bul teg ay rabbu bul teg ay puso lépp loo xam ne mën na bu ko jegee mën na koo gaañ bu ko jegee li ma ta bàyyi xel dañ koy wattandiku bul teg gomme bul teg fer à passer boo branché ci courant bi wala wu tàng ñaatoon ngay gis xale yoo xam ne dafa lakk ci lan ruy ba la lakk wala ca gom ga la lakk fekk lan mooy danga fi ngay gomee environnement boobu xale bi moo ko moom fii mouvementé wuru fa teg lu danger di lu mat a bàyyi xel maraxil yooyu noonu la ñu sàmmee xale bi ba physiquement moom nga yëg ni aar nga xale bi boo gisee Amérique léeg-léeg nga gis koo xam ne xaleem day am ay gaañu yoo xam ne dañ ko retiré ci moom ne ko mën ngaa jur waaye waroo yor yow mën ngaa jur waaye waroo yor mbokk yi ci jeexal ginnaaw masuliyaat yi bari na masuliyaat saqaafiya ndax suñ maam yi suñ mag ñi tubaarkàlla suñ waaw maanaam murit ba ngay gis Amérique murit ba ngay gis Italie murit ba ngay gis Brésil maanaam foo ko gis xam ne kii murit la yaakaar loolu simple la culture bi ñu am sëñ bi culture bu riche la
xale bu ci am fukki at jëm fukki at ak juróom dootoo sol kilot su xam nga ne fii loolu xew fi ñun mag muy sol kilot waxi noppi doo ko gis ci mbedd yi fii amul. seen culture boobu ñuy fexe ba melal ko suñu waajur nàmpatal ñu seen i waajur nàmpatal ko ñoom dañ ko war a sàmm waru ko sàggane de ay modernité ay jamono waru ko indi mbokk yi kon yu bari la. ijtimaa yi nag ci laa jeexale masuuli tarbiya al ijtimaaiya ndax yooyu dafa tàmbali réer ca loo xam ne l'islam la di suñ culture en même temps. ci misaal bi may ubbi conférence bi may tàmbali waxtaan yi ñu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah waaye pour ma dégg ku ne waaleykum salaam wa rahmatullah problème la boo ñëwee di ci mas al-aadabul ijtimaa'iyyatul aamma buñ la jàngal la ci jiitu mooy nuyoo dañ ko jàngal nit fay nuyoo dañ ko jàngal nit ay teggin la dañ lay wax ne la kii dox mooy nuyu ki toog yaa ngi dégg kii daw ki war luy daw mooy nuyu kiy dox ñu néew ñooy nuyu mbooloo ay gone ñooy nuyu ay mag waaye bu ñu la assalaamu aleykum wa rahmatullah delloo wa aleykum salaam wa rahmatullah nuyoo gi sunna la waaye delloo gi farata la moom wa idaa huyyitum bi tahiyyatin fa hayyuu bi ahsana minhaa aw rudduuhaa dooga ñëw dañ ko war a jàngal njaboot gi ijtimaa'iyyatul aamma la ci jiitu mooy loolu mooy ay ab nuyoo nuñ ko jàngalee ndaw tàmmal ko mag ñum romb fu mu romb wax asalaamaaleykum léeg-léeg gis benn xale yu ko am sa xol day sedd léeg-léeg gis benn mag yu ko am it sa xol day sedd ak am solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon lan tadxulul jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabbu ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salaama baynakum ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam nee na du ngeen tabbi aljana lu dul da ngeen a gëm yàlla du ngeen gëm yàlla lu leen da ngeen a bëggante daal leen du ngeen bëgg daal leen ndax du ma leen tegtal loo xam ne bu ngeen ko defee bëggante ñu ne ko kay mu ne da leen nuyoonte seen biir afshu salaama baynakum asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ak a neex yàlla na yàlla jël jàmmam ak yërmandeem def ko ci yow moo tax léegi gis nga dégg ku naan man séqatuma ak moom dara man dama ko bàyyi nuyu daal séq lañ séq nuyoo dong lañ séq loon nuyoo xam nga lu ngeen séq njaay mun a jóob mbàkke mun a buso faal mun a jaw yooyu ngeen séq loolu du nuyoo loolu ay complémentaire la waaye bu doon tey yaa ngi naan ko asalaamaaleykum wa rahmatullah yàlla jël jàmmam ak yërmandeem ak barkeem def ko ci yow mu la koy delloo loolu du ngeen bañante sëñ bi du ngeen bañante ñaan googu kenn du ko bañee kenn kon loolu di lu ñu war a jàngal ndaw ñi ca bëgg na mat yonent bi sax daa toog am benn saxaabi bu ñëw daal ne asalaamaaleykum yonent bi sax ne ko waaleykum salaam wa rahmatullah daal ne kooku am na fukki yiw keneen ñëw daal ne asalaamaaleykum wa rahmatullah doolu ci wa rahmatullah ji yonent bi sax ne ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu daal ne kooku am na ñaar fukki yiw keneen ñëw daal ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yonent bi sax ne waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu kooku am na fanweeri yiw buñ lay nuyoo fii yaa ngi am loo ci dolli del lool lu gën a mat bu dee nag nuyu ne la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nuyoo foofu la yem moo tax awru doohaa nga delloo ko la yàlla wax dañ ko jàngal xale yi léegi dañ ko def lu bare bari ci conférence bu ne asalaamaaleykum wala maanaam pour nga dégg ko ne la waaleykum salaam te loolu aw ñaan la da nga ko war a delloo ñaareel bu mbokk yi mooy musaafa la Sëñ Tuubaa waxan la Sëñ Tuubaa doon yàlla naan waaye tuma saafaatuhu fa makkini yumnaaka min yumnaahu bil mustahsani bu ñu nuyoo dañoo war a dëgëral ay loxo loolu sunna la de Sëriñ Tuubaa loolu la ñu jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari jullit suñ nuyoo joxante loxo fii ñoo ngi téye loxo ya di mokkat ci nii seeni loxo fii ñoo ngi def noonu nee na boobaa seen bakkaar day mel ni xobi garab yi wow koŋ ngelaw la gën a am doole di ko romb na xob yee ruuse noonu la leen seen bakkaar noonu lay ruuse ay way xoole mbokk yi lii léegi ñu mën a taxaw rek def nii sum extafli ay la Sëriñ Tuubaa doon tere ci nax ju mooy tappante ay loxo da nga gis benn waay boo xam ne mën naa nuyu fanweeri nit ci benn seconde taf toog nga xoole ñàkk yiw wutal noonu mooy loo xam ne suñ bàkkaar ni mu baree bu dégg ba ci ñoo ngi bàkkaaru luñ la wax ne la naan sëñ bi boo nee nii sëñ Modou gisee ngeen def nii seen loxo fii yéen a ngi naan nii fii yéen a ngi naan nii di téyante bàkkaar yi ruus
bakkaar yi ruus allahu akbar mbokk yi ah waaye waaye sëñ bi loolu sëñ bi dañ ko war a jàngalante du ay caaxaan de léegi tege mooy yëglu lislaam dañ ko jàngal nee na dafa bokk ci li ñu war a yara nit mooy nan lay yëgloo ci am néeg laa tadxuluu buyuutan ghayra buyuutikum hattaa tasta'nisuu wa tusallimuu alaa ahlihaa da nga yaakaar ne taxaw ci but néeg bi ay fëgg ak yooyu affaire tubaab la déedéet lislaam nee na bu leen dugg benn néeg bu dul seenu néeg loolu ne da ngeen a yëglu hattaa tasta'nisuu nga ne ko kon yëglu naa fëgg naa mu ne la wa tusallimuu alaa ahlihaa nuyul waa néeg bi bul fëgg dong de waaye waxal asalaamaaleykum boo nee asalaamaaleykum ci néeg ñu ne teg asalaamaaleykum ñu ne teg asalaamaaleykum ñu ne teg ñetti bal nga amoon tiire nga ko loolu lay faral di wax xale yi da nga war a tourner waaye da ngay soo xam ne ah fii kenn defee néew jéggal leen ma dama yaakaar ne kenn néew fii waay nuyoo kenn nuyu seen fay sëñ bi nga naan ndax fii kenn defee néewul l'islam jëlee la loolee seen nga l'islam danaan la booy nuyoo boo yéelu ci néeg bul def en face ni ma jàkkaarloo caméra yi bul jàkkaarloo noonu néeg bi ndax kon bu bi naawee nga séen la ci biir néeg bi nga def laa def mu ne da ngay wetul ndeyjoor ne la buntu bi féete wetu ndeyjoor nga def nii nga xam ne bu rëdd bi doon naaw nii doo ko gis wala nga jox ko wetu càmmooñ nga xam ne bu rëdd bi doon naaw doo ko gis ndax la ci biir dañ ko war a suturaal loolu l'islam jàngal boo ne asalaamaaleykum ne tekk loo xam ne ki nekk ci néeg bi mën naa am na lu bañ nga gis ko mu mën koo préparer denc ko damay faral di wax ne nit day dugg ci am néeg di def lu naqari yàlla di def ab bàkkaar di def lu naqari yàlla yaa ngi dégg xam na ne yàlla nga ko gis lan moo tax bu nit ñi asalaamaaleykum ci bunt bi mu daal di gaaw rek bàyyi loola daa xam ne ki ko doon gis ak ki koy bëgg gis yemuñu ki ko doon gis da koy suturaal da koy jéggal da koy yërëm da koy nangam kii nag moom lu mu yëg mu siiw ñoom ñaar bokkuñ moo tax kii bu daan tëll rek mu bàyyi muy bàyyi waaw ñaar yooyu du jéggi nag ñàkk ragal yàlla gi de donte yàlla moom lañ war a jox cër ci yëpp kon loolu dañ ko war a jàngal xale bokki aadaab yëpp noonu la amee aadaabu maanaam teggi ni lekk noonu lañ ko war a jàngal xale bala ngaa lekk raxasu yoon sax dana lañu raxas ñaari loxo da ngay faral di wax ne bokk yi léeg-léeg dañ gis koo xam ne dafa civilisé nee na day dugal loxoom ci ndox mi daal ni nii daal di jàpp loolu mooy civilisé parce que boo dugalee sa loxo nii seen nga man mosuguma gis bokk ku am baaraam bu gudd ba mën a raxas yi benn loxo bi man de gisaguma ko léegi nag seen nga bu sa loxo tooyee bu dee am nga microbe bu ñu leen tegaloon microscope ba mu détecté les microbes yi ngay bëgg a lekk muy wàcc wut sa baaraam yi boo yëgoon da nga ko raxas la ñaar loxo ba mu set wecc moo tax mag ñi ndeysaan dañu daan wax ne la ku am baay du raxas benn loxo seen nga yooyu mag ñi dañoo mënoon a jàngale nit day fonk baayam ku am baay du sol wenn dàll fekk ne yonent sa jàngale woon ne bokk na ci ñàkk a maandu sa ñaari tànk yi nga sol wenn dàll bàyyi ba ci des bu dee aw naaj bi sunu dàll mooy gën a yëg naaj wi bu dee ab salte mooy gën a yëg salte bi bu dee xotti jël moo koy dagg kon ñemaleel sa ñaari dàll yi sa ñaari tànk yi ñemaleel sa ñaari tànk yi léegi nag pour jàngale hadis ba muy gudd dañ naan la ko am baay du sol wenn dàll ku am baay du def nangam mag ñi dañoo yeew woon yàlla na yàlla fay yiw kon raxas say loxo sukk léegi ñu bari jàpp nañ ne sànq rek ci bëccëg rek am na kër gu ma demoon maanaam ñoom dañuy jàpp ne obligatoirement da ngaa war a toog ci kaw banc bi maanaam dañu mel ne dañoo jom bi maanaam bi ma sukkee maanaam dañuy jàpp ne lii lu tax lii sëñ bi yow sëñ bi banc baa ngi fi nanga man nii laay sukkee sama biir néeg man dong may lekk nii laay toogee Anas ibnu Malik radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ma sànni lekk day mel ni kuy taaya comme kuy julli bay taaya nee na toogin woowu lay toogee sallallahu alayhi wa sallam te laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana Cheikhuna al Khadim noonu daan jëfandikoo radiyallahu anhu la ci tege mooy yem ci sa kanam lu ma ta yar xale xam naa arab Ismaïl dama ci taxaw tuuti rek mbokk yi ñu taxaw ma jéglu wala bu kiyee ñu mbaa yàggut waaw yam ci sa kanam nit ku ne dangaa war a fexe ba tàggat loolu sa bopp am na ñoo xam ne mag yi jëmm lañ waaye fu ñu sukk ci ñam day am ñu jug ñoo xam duñ suur ndax nañuy doxale day tax ba dañuy suur doyal dañ naan na nga yem ci sa kanam boo tibbee na nga yëkkat tibbi njóobee ni nañ ma baal xam naa ñoo ma gën a am expérience sax ci wàllu bii may bëgg a def waaye ñu muy wax xam naa na nga yëkkat tibbi
am na ñoo xam ne bu yëg buñ tibbee nii la ñuy def waaf waay lii nga jëmale ci kanam jàmbur yi bàyyi ko kenn du ko def yéewut kenn du ko def da ngay yëgg tib bi yaa ko soxla yow dong lii nga def ci kanam nit ñi soxla wuñ ko. am na ñoo xam ne bu ñu yëkkatee ba noppi la ñuy doog a westan nag fu ne ceeb ñoom fa am koo xam day jóg moom day suur waaw day suur kenn du ko def. am ñoo xam ne bu ñu tibbee ba seex dañuy doog a desal dara xëppaat ko ci bool bi waay sëñ bi lépp di yéewut baaxut yëpp kenn du ko def te moo tax mag ñi dañ laan jàngal teggi lekk moo tax mag loolu nag li ko daan maye mooy gone yi daaw ñaan seen ndabul bopp gone yi seen maam la ñuy sukkal seen bàjjan wala seen bàyyi waaw loolu ñoo daan sukkal nga xam ne ñoo leen orienté defal nii bul def nii defal nii léegi nag xale yi seen ndabul bopp la léegi fii ak jooyuñ coowuñ kenn du intervenir luñ lekkee baax na bokk na ci teggi lekk fexe ba booy lekk bul tuur ñun nag soxna yi bala ñoo indi añ bi dañuy indi ak tuural fii gu mag lal ko tuural fii nga xam ne loolu damay gis ne day wax ne gars yi moom daa mel ne dañoo jàpp ne ab napp moom dañ cee war a tuur moom daa mel am napp moom way napp kenn lu cee tuur wala boo ci tuuree ba noppi bokk na ci beneen teggin mooy boo ci tuuree bu dara tuuroo nga lekk ko bu dara tuuroo far ko lekk napp bu set wecc ñu lalal la ko dara tuur na ci defal sunna si yoon si Anas ibnu Malik nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ma sant lekk ba dara tuuru ci suuf laa suuf si da koy for faxas suuf si lekk ñam wi sallallahu alayhi wasallam léegi yow nga am napp yonent bi amu ko woon bu set wecc ay waay bu nañ bàyyi ceeb bi ngay tuur bu la rëccee ba nga tuur for ko jël ma ta jàngale loolu l'islam di jàngale bala ngaa tàmbali nga wax bismillah boo lekkee ba noppi nga wax alhamdulillah léegi tege mooy bañ a suur loolu nag moom neexut dégg ci mu jóbeen waaye dañuy wax ne moom suur baaxut nag baaxut ci kenn suur moom da nga koy jub dëpp ndax biir da nga koy xaaj ñetti xaaj benn bi lekk benn bi naan benn bi nooyi ñetti xaaj yi oxygène bi daa war a am place bu libre ndox mi am place bu libre ñam bi am place bu libre da ngay gis léeg-léeg koo xam ne njóobeen bu topp loxoom ci benn plat bu noppee nu muy def dootu nooyee bakkan gi muy la gën a man ko say fekk ne oxygène bi poumon yi mu war a jaar mënutu faa jaar parce que dafa am lu ko naj ca loolu suur koy waral moo tax ñu ne booba bul suur mbokk yi teggi ni naan lekk la ci jiitu bàyyi naa benn mooy leen lekk ndeyjoor moom naan ndeyjoor ñooyam yoon bi sax nee na li nga lekkee càmmooñ mooy yàlla def la ci yomb balaa rees li nga lekk càmmooñ ñu bari nag boo leen waxee lekk càmmooñ daan loolu ku ko man lekk càmmooñ ñu bari du lekk càmmooñ ci xanaa kenn du ko def fekk ñu bari bu ñuy ndékki dana lekk càmmooñ dañuy xelli café gi yëkkatee ko ci kaasu loxob ndeyjoor bi yor muy si mburu wi loxob càmmooñ bi yaa ngi lekk càmmooñ day wax ne loo sant jóob mburu wi café gi mënuñoo demandoo ci gimiñ gi waaye lu tee nga dagg lekk doo ko jël kaas bi waaye ñàbbu mburu wi nii di daggee si càmmooñ baaxut ca nag boo seetluwul xale yu baree bari xale mag ñu bari bu nee la jëy nga nangoo càmmooñ ñàkk nga seetlu ngeen ko suñ mag ñi dañoo bañoon càmmooñ bu nee la jëy nga nangoo càmmooñ bu dee li ñu mayee ñàkk nga yow keroog bu dee li ñu séddale ñàkk nga doo am ndax lan da ngaa nangoo càmmooñ ñun ñëpp xam nañ ci dara ku ci jaar ak suñu waajur yi xam nga ci dara xam nga nañ ko bañ a woon yonent bi sax moo gënoon a bañ sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na kaana nabi yuhibbu tayaamuna fii kulli shay nee na yonent dafa bëggoon ndeyjoor la bëggoon ci lépp da koy faral di wax léeg-léeg ma ànd ak mbokk léeg-léeg bu ma demee ci yenn aéroport yu mel noonu ci misaal nga xam ne escalier électronique yi nga xam léeg-léeg mu nekk ñaar ak ñett damay préféré fu mu toll bu féete ndeyjoor bu ma ci jubéere sama xel dem ci li yenn sax ni mu bëggee woon wetu ndeyjoor dañ ci yar nit booy naaneel sa ndeyjoor waxal bismillah bala ngaa naan la ca tege mooy bul noyyi ci pot bi da ngay dégg ñu bari ñu naan damaa soj de moo tax nañ beru asam kaas déedéet boo jàngee teggi ni naan boo naanee ci kaas bi kenn du wàll kenn fii yi may wax amul benn bul noyyi ci pot bi boo noyyee ci pot mën ngaa wàll kenn bul wal ndox mi lu mu nëx dañuy tere ko walum ndox yoon daan tere bul ko wal boo walee mën ngaa jàngoro mën na caa dem wal ngir am nëx wala war ngir tàng wala lu mu doon waaye bu dee da ngay naan boo naree noyyi teggi pot bi
ba noyyi ba noppi doo ko naanaat concentré wu ba booy noyyi waat teggi pot bi kon boobaa doo wàll kenn. moom da ngay gis koo xam ne léeg-léeg mu naan ndox guux nii teg ba mu yàgg mu naanaat nga jàpp ne dafa tubaabee fekk déedéet sunna la xam nga ñun fii ne suñu problème mooy li ñuy naan ndox moo baaxul. ndox da nga koy naan boo maree ak boo marut boo maree ak boo marut da ngaa war a naan ndox boo maree ak boo marut naan ndox moomu tuut lay doon. ñun nag dañuy xaar ba mar ba yëg ne mar nañ naan lu bari bàyyi ba maraat doo yëg ne mar nañ te loolu baaxul. loolu mooy suñ problème mu wér buñ naan li naan ndox mbari li ñu war a jariñ mooy foo tollu del naan lu tuut del naan. ñu ne duñ baaxul noonu léegi te yow ci teggi ni naan ndox mooy na nga àgg suuf kuy naan dafa war a toog. yonent bi saasam day naanam yëpp daan taxaw. Anas ibnu Malik nee na am na naan boo xam ne dafa taxaw naan yëpp daan toog laa ko safla naan yëpp daan toog am naanam boo xam ne dafa taxaw lam ñu jublu woon mooy jàngal ñu ne naan taxaw dagan nag circonstance mën na ko waral. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àggoon na ci bañ ku naan di taxaw ba àgg ci naan boo naanee ba noppi te yëg ni dangaa taxawoon jar na wàcc lu ba ndox mi génnaat sallallahu alayhi wa sallam loolu jàng nañ ci xool mbokk yi yar ci suñu njaboot tàggal leen ci ba ñu xam ko. noonu la teggini jotaay mel noonu la teggini seeti ko feebar mel yu yëpp ay teggin la. teggini dem xew fi ne teggini dem xew suñ màggal yeeg suñu yii li ñu islam jàngal bu amoon sëñ Cheikh mi Guèye di organiser ay mbiram ca du yomb ci moom day yomb ci moom. parce que fi ne mel misaal laa joxe da ngay dégg damay toog ba jàgg ma ne waaw ñoom sëñ Modou Gisee fan lañ nekk ñu ne ñoom étage ba leen dalal man saa yi maa ngi dem foofu man fii ñu dalal doxut loo fay wuti. l'islam li ñu wax mooy fii ñu la dalal toog fa fii ne l'islam li ñu wax mooy fii ñu la dalal rek toog fa yow bul génn fa fii ne gis koo xam day waajal fee ay ganam xam lam fa yóbbu waajal ko ñëw teg fa ndab fekk fa lu ëpp loolu fuuf ñëm fa wut woon ñoo débordé affaire ba teggi ni seet nit noonu la mel. sëñ Modou Gueye bëgg naa faa ñëw suba ci 11h yaa ngi sa kër mu ne waaw maa ngi sama kër de amoo génnoo fenn mu ne déedéet kon incha allah suba ci daa fa ñëw. néeg ba 10h jot ma woowaat ko ne ko amoo programme xam nga programme day bette mu ne man na ma ne daa kay sëñ bi da waa woo ko dama war a dem far sàngam dama war a dem far sàngam mais mu ne amu benn programme ma ne kon maa ngi sa kër fekk damaa bëgg a yendu ma ñëw ma sàng moom tuuti ne ko sëñ Modou dama laa namoon rek wax dëgg yàlla doon jokk si wala réew maa ngi jéggul xam ne maa ngi dem mu ne doo dem de da ngay yendu doo dem da ngay yendu insister ba ma xam ne demut fenn ma doo ko yendu kenn ku neex lay doon. waaye bu dee damaa ñëw rek 11h jot ma ñëw rek wékki sama mbubb sa waaye tey waaye yendu sul de am nga gan de fekk mi ngi ci problème yoo xam ne moom la war a régler ji yow moom kër gi fa su woon yéenee kat yow bi mu la gisee dafa tiit ngan nga du neex boo waxee fukki baat mu toon le benn nga naan sa waaye damaa dikki léegi waaye bu mooy ko duma fa dem fekk da ngaa deful la l'islam jàngal dangaa jëloo wallaahi lii lépp noonu lañu war a jàngal ñi njaboot gi yar mën nañ mbir la mbokk yi ci wàllu environnement bi fi ne ni ñuy yenn réew yi tubaab yi ñuy naw ci misaal ku mel ne Amérique doo dox ba gis dara ci mbedd yi xam nga boo sànnee dara dañ lay lan da ngay fay xam nga ñoom dañ leen yar ci liñ gën a bëgg mooy xaalis loo def tigé baa ngi sa kaw waaye ñun nag liñ yar ci liñ gën a bëgg ñu nit mooy li Sëriñ Tuubaa ne woon yoon bi sax nekkoon jàngal ñu ko nañ fexe ba xale yi gëm ko yëg-yëg boobu nekk ñoom ñi alal lañ bëgg ba tax leen xañ alal ji rek dañ koy bàyyi ñu ne nañ fexe ba ñu lu ne Sëriñ Tuubaa bëgg ko woon nañu bàyyi nañ fexe ba xale yi xam Sëriñ Tuubaa gëm ko yëg ko dund ko ba lu Sëriñ Tuubaa bëggul woon ñu bëgg ko li Sëriñ Tuubaa bëggoon ñu bëgg ko loolu dana yomb loolu rek moom mooy mbiri loolu bu ñu ko defee dana yomb lool boo xasee tàggat sa doom nag ci jàngal ko yar ko defar jikkoom lépp saa bu nekk waxtu wu nekk xale ma ngi dem ci yow ndax lu muy def action bu nekk dana comme doon ci ñu ne da nga koy dégg ma ay waay sama wajuru ba mu ne ma nangam sama baay ba mu ne ma nangam ba ma defee nangam sama baay ne ma nangam ba ma defee ñun ñëpp dañ ko dégg ñun nag ñi ci ëpp ci ñun amatuñ jotu wax ak suñu doom yi sax ñun ñi ci ëpp ci ñun amatuñ sax jotu wax ak suñu doom yi suñ téléphone yi daal ci lañ nekk da ngay gis famille bu nekk ci biir kër communication bi waroon am garabu ëtt leen daan am léegi salle bi mooy garabu ëtt bi ñu toog ci salle bi télé bi tàkk léegi seenatuñ télé waajur waxatul bàyyi baa nga Amérique yaay jaa nga Espagne doom jaa nga Portugal ñu bokk nekk salle bi kenn ci ñoom ku nekk ak morom amul ñoo bokk nekk salle bi de waaye kenn nekkut ak kenn looloo xew léegi bokk il faut ñu bàyyi ci xel ca xam ne yow mi bàyyi bi nag yaay responsable principal bi seen nga bàyyi li muy wax doom da koy dugg nit
damiru baayam day fonk ci moom da koy fonk waaw boo gisee saa baay am na nangam saa baay dem nangam saa baay nangam loolu moom ku nekk da boo nekk xale da nga koy fonk ndax da nga yëg ne sa baay mooy personnalité bi ëpp moom moo ko incarné waaw doona ko ko ëppale moo tax baay war a focus ci doomam bu ci sonnee nag ci yar ko jàngal ko nii saa bu ko wanee ginnaaw rek xelam dana dal ndax moo ko jàngal alquran lu mu tari ci alquran lu mu jàng ci waqafam lu mu ci julli nga am sab yool yaa ko taxawu lu mu def ci lu baax yaa ko tàggat ci jikko yeeg melokaano yaa nga cay am sa transfert directement yoo xam ne du yëg sax ànd ak nag saa bu jullee ñaanal la saa bu defee lu baax xelam dem ci yow léeg-léeg mu jàngal lu kaamil léeg-léeg mu sarxele nangam sama baay laa koy sarxel lii sama baay laa koy defal ñuy laaj nangam ci jumaa ji mu ne joxeel naa sama baay nangam loolu kii yëg bàyyi moo ko man loolu nag pour mu am ko nag day fekk ñu yar ko yaram islam mbokk ñëw njég lu baax waaye mbiri waxtu yi xëy na gudd na loolu waxtaan yi ñoo ngi koy jéglu baax ah waaw ñoo ngi koy jéglu baax a baax xam naa sëñ bi wax na ma loo xam ne mënu ci ñàkk wax xëy na mu ne ci Cheikh Mamadou Fadil ñu wax ci tuuti waaw day ginnaaw géej la woon koo xam ne xëy na waxtaan ci sunu daaneel ñu waxtaan tuuti ci Cheikh Mamadou Fadil suñu sang ba mi nga xam ne ñu ëpp suñu ñi fi toog suñu wajur ci keppaaram la nekkoon àndoon ak moom liggéey bu sell ba muy liggéey Serigne Touba radiyallahu anhu cam leen ci daan wax lu am solo daana leen wax ne maam Cheikh Fall Cheikh Sa Dieng sëñ Massamba Diop Sam ak sëñ Mëndu Mbeng ñu mel ne ñoom ku su ma sa xëy da ngay dàkk lu neex Serigne Touba ak bëggam ngay dàkk yéen nag am ngeen i taw féexi Serigne Touba ne leen lii laa bëgg muy jumaa ji ngeen di ci xëyee ka gont ba mu sotti coleet lu ngeen bayati lekk leen bu leen jox kenn moom moomu nag xëy na waxtaan ci moom wet yu yaatu ma ne saa waxtu yu bari ma saa waxtaan ci moom waaye ñu wax ci tuuti ci ay yenn ci ay jikkoom ndax ñu mën koo jariñoo xëy na ñu bari ci ñun léeg-léeg ñuy waxtaan ci karaama yi may yi baax na lool ndax dana dolli ak cofeel waaye nag ki koy dégg moom foto su dong la ci man bu noppee maanaam mënu koo def yi ñuy bëgg a waxtaan nag muy jikko yi nag ku nekk ci ñun mën na caa jéem dara kon ñu waxtaan tuuti ci jikko Cheikh Mamadou Fadil jikko nag ñaar la ñu koy faral di waxee jikko ju baax moo am ak jikkoy safaan jikko ju baax jikko ju baax nit ku nekk war na ko fexee am mboolem jikko yu baax yi nga tey góorgóorlu muñ lewet woyof tabe sellal maandu yaatu jikko yu baax yi ngay jéem a góorgóorlu ci yëpp waaye nag fexe ba boo munta ràññ ko ci yëpp it li si laa doon wax matt gi war ngaa fexe ba ràññ ko ci jenn jikko bokk maanaam ci misaal buñ naan tabe xel dem ci yow ngir sa tab sa melokaan bu baax góorgóorlu ci ba ñëpp ràññeele ko nga góorgóorlu ci ngi des nag jikkoy safaan yi noonu jikkoy safaan war ngaa fexe ba moytu jikko yëpp yu bon yëpp loo ci def bu la seytaane manee wala sa bànneex wala bakkar bala àdduna ba nga dugg ca gaawal génnaati tuub ko Sëriñ Tuubaa daan wax rek daan wax ne li yàlla dig lépp kenn mënu ko def nee na da nga def li nga mën lépp li nga mënul nga yéene ko ñu bindal li nga yéene dañ lay fay ni ñu lay fayee ci la nga jëf nee na li yàlla tere lépp mënu ko bàyyi léegi ab jaam def ab rëcc def bakkaar ñu ne waaye gaawal tuub ko boo ko tuubee ñu far ko luñ far ak luñ bindul woon ñoo yem waaye li bon daal mooy maanaam yaafus ba àgg ci ràññiku ci jikko ju baaxul maanaam nañ caa ràññiku ci misaal boo ne diw nee na ma nangam ñu ne kan yaay waxee kooku sa waay li mu lox amul nga xam da ngaa ràññiku ci wax lu amul dara jëru ràññiku ci trian ràññiku ci jëw ràññiku ci yàqu dara ràññiku ci baaxul kenn mënu ko def Cheikh Mamadou Fadil nag radiyallahu anhu mboolem jikko yu baax yi moom da cee ràññiku woon des na ci lim yu néew ngir mën ko jariñoo ba ca jiitu mooy ak muñ
sëriñ Fallu ku yéeme la woon ci mën a muñ. daana wax ne muñ moom sama menn moromum jaam képp laa ci ñee, jaam bu ñuy wax suuf. nee na suuf képp la ñee ci muñ du keneen. nee na suuf képp nga xam ne lu nekk ñu ngi koy def ci kaw mu ne dégg rek. nee na moom dong laa ñee ci muñ. muñ nag ñaari xeeti muñ la, ñaari xeeti muñ yi sëñ Fallu muñ na ko. muñ ci metit ak muñ ci bànneex. sëñ Fallu mbooleem fu di jaar gaa yu baax yi ci ay nattoog tiis jaar na fa. jamono metti ci moom lool li wax li mu doon tudde fasu ndéexe ne ku ne war na fasu ndéexe. daana xëy ay fan cin du tàkk këram du am lu mu joxe dépense. nit jóge na ci barab ci dëkk bàyyi fa xéewal gu bari waxtu takkusaan mu jaar fii sëñ Fallu dina takkusaan ne ko barab sàngam laa jóge dama fee jaaroon doon la siyaare fekk sëñ Fallu lekk laaxu xoñ ji laax boo xam ne daqaar ji xobi daqaar ji lañuy rocci tuccal ko nal ndox ma def ko ci waxuma la suukar waaye dara jéggiwu ko. mu ne ko Mbàkke lii moom yéeme na di mu ne ko waa maa ngi lay xamal ne njëkk lii tus mujj lii tus mooy ndékki yu ma yàggaru ma añ yàggaru ma reer. sëñ Fallu jaar na foofu. sëñ Fallu tabaski jot na mu jéeg tabaski jéeg bañ a am lu amut lu mu tabaskee dal na ko fii. àggoon na ci ak tumuraanke fu doy waar ci ay métti jamono yu doy waar yu ma ta bàyyi xel. ca booba de moo ne ni borom mi muy ñaan ca ba ko ñaanee muy ko xam na ko daana wax ne neen dafa am bis sëñ Maxtaar Si la xëy si mu ne ko demal seen yaay Cheikh Moustapha doon na la woo nee na ma dem sëñ Moussa ñëw mu ne ko doon doyee mu ne ko dama ko doon ñaan lu ma jënd ndima mooy tiisi bu mu sol. sëñ Fall ko jox na la ma ko mu tàllal nee na mu tàllal mu juróom benn fukki dërëm la ko sëñ Moussa jox mu war caa am li mu ciy xotti lépp nee sëñ Fall daal di koy tànn daal di woo soxna sa jox ko ne ko pour mu dem ci marché daal di xool waaye nguur si noonu la ko tuddee dafa woon nguur si ñaaw si nijaayam tey dama naan tucc rek damay diñe rek daal ne waaye xoolal mu ne xéewal yaa ngi nii ne gadd gaddarale waaye suñu ma ci laal dara mi ngi nii di joxoñ suuf nag mi ngi nii milliard bañ ko dégg ci moom kenn xalaatul milliard ba Cheikh Thioub daal ko nett lu bari nee na sëñ Fall daal wax ne jamono ñëw ci joo xam ne kenn du wax million kenn du ko wax milliard rek la ñuy wax nga naa àgg nañ ci de boobu booy wax boobu kenn xalaatu woon ne dina am milliard moom kenn xalaatu ko woon ci àdduna buñ ne diw millionnaire la moom àgg na ci dayo ba millionnaire la diw am na million mu ne woon nag jamono ñëw ci kanam joo xam ne kenn dootu wax milliard rek la ñuy wax mooy xéewal li muy bari sëñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha ne daanañ am ñetti weer yonent bi laa xam ne sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp mi sëñ Tuubaa dañ wax naan bu ma ko gisoon muy dox ba ak dégg nar koo jam wala jiit nar koo fet sama lex bi laal taay man Sëriñ Tuubaa yonent bi jaar sama kaw jàll dégg gi jam ma wala jiit gi fett ma xad yi wiqaayatun lil muttaba min shawkatin wa maa yudaaha aqraba Sayyidina Aïcha ne daanañ am ñetti weer du weesu ñaari ñu ñuul yi watt ci tàndar ba ji naan ci ndox mi ñetti weer ci du tàkk moo ne booba doji màkk yëpp bu ko soppi woon bu ko bëggoon mu soppi ko or loolu nag moo jafee maanaam am kënu ca doo tiire mu tar sa kaw loolu moo jafe Cheikh du Fall jaar na foofu ci ay métti yu métti waaye mu muñ ko ba romb ko bi mu ko rombee jamono ñëw ci kaw mu nekk xalif san lemro xéewal yi ñëw dafa wax bàyyi sëñ bu sa ilimaan mooy ñaareelu muñ gi li jafe ne na ko dañ sëñ bu sa nañ féet mooy nañ bañ xool adduna waaye wan ñu ginnaaw nii bañ toll fi ñu toll cee at mu bëgg ñoo dëgmal di xëpp suñ kaw nañ ko woon ginnaaw ñu nit waaw yow mbudde walaay bari waa ne koo jàpp ne daa dëdd addunaa ko dëdd waaye bu ko adduna yegge gane seere nga xam ne bëgg dëddu doon adduna dëddu doon daamul fenn fu mu ko jekkoo rek moom nag bi mu ko jekkoo rek nañ ko féet daal ne ko nañ mel nañ ko doon gas ab teen yendoo suñu koor di gas ab teen ba jant bi bëgg a so teen bi bënn lu ndox mi wal nañ àggale suñu koor gi buñ dog de loolu yombut de jamono ñëw sa ko ba nopp soppi ko nga doon ko nga doonoon loolu yombut loolu bu jafe la loolu gën a jafe moo gën a jafe xam nga ki amul pexe moom amul pexe waaye ko xam ne am na pexe ba noppi dara féegul ci kanam kooku moom sëñ bi kon bokk na ci li ko mat a roye mooy ak muñ mën nañ muñ ñun nag suñ xéewali tubaarkàlla waaye dañoo mën a jàmbat
day wax ne comme doon ci ñun boo lambee sa poste da nga ci fekk ñaari portable yoo xam ne boo ko jaayoon bi sa bàyyi toll ne yow capital am tulul noonu mu du jël portable ba noppi na ngay jàmbat ba noppi ngay jàmbat waaw ba noppi ngay jàmbat xéewal gi bari lool ku ne ci ñun saa boo ubbee sa armoire da ngay jaaxle lan laa war a sol naa sol lii téemaa sol lii lii soloon naa ko barab sàngam lii nangam léeg-léeg sax ñu génn sa yére nga fàtte ko bii dégg ko man fàtte woon naa ko cam toll jamono yii fa fii yoo xam ne ngir nit génn da ngay àbbu di góor ñi dañ daan ngembu waaw góor jigéen ñi dañ daan gis koo xam ne kuy génn àbbu sama yaay mooma nett li nee na am na kilifa koo xam ne du tudd tur waaye nee na jóge ne fii yaayam jóge ne fii bàyyi ko fi dem Daaru Muxti muy perantal di namp féragut mu bàyyi ko fi dem Daaru Muxti àbbu mbubb dem ba mu ñëwee yàkkamti koo nampal tax mu di ko woo di ko jël bëgg koo jëli doom ji di ko daw xamu ko daa sumi mbubb mi doom ji doo ko xam ne yaayam ndax xamee ko sol mbubb fii ci dëkk bi mbokk yi war nañoo sant de xéwal yi bari na de damay wax ne li ñuy jàmbat ñun ñuy jàmbat ñëpp jàmbatuñ luñ lekk jàmbatuñ luñ naan jàmbatuñ luñ sol luñ denc rek kap jàmbat ñëpp denc la amul leneen kenn ci ñun ku dem denc rek la ñuy jàmbat waaye duñ lekk luñ naan duñ sol luñ denc rek la ñuy jàmbat mbokk yi war nañoo sant baax a baax war nañoo sant baax a baax kon sëñ Fallu fii la nekkoon ci muñ waaye bokk na ci ak li ñu ko mat a royee mooy mën a supporter li ñuy wax taxamulul ada supporter lori doomu aadama lori nit dana wax ne xajoo naa leen xajoo seeni bang-bang xam nga xajoo nit yomb na waaye xajoo yi bang-bang ma yombul da nga naan di ku nekk ci ñun day fëgg dënn naan man kenn du ma yaakaar yab ma sëñ Fallu dañ ko daan yaakaar yab ko waaw ngir jëmi sëñ Tuubaa dañ ko daan yaakaar yab ko am na commencé ñëw ci moom ne ko man ne Mbàkke xanaa damaa yaakaar ne sa batin bi daal xam ma lu tax daal alagooma lépp lu ñuy def nit ki rek lu koy lu ñaaw def naa la ko lu ñuy wax naa la ko ba noppi daal daa mel ne mënuloo ba dara sëñ Fall ne ko diw maa ngi lay xamal ne dafa am bis bunt bi Sëriñ Tuubaa di jaar di dem ci jumaa ji ci njaareem bunt bi dafa dëgër sëñ bi jàmbar ko ñu ne ko yow mi mën nga ci dara nga ñëw defaral ko ba sëñ bi ñëw ubbil boppam bunt bi tëjaat ko ubbi weer ko tëjaat ko ba mu ñetti yoon ne xeekataan yi laa ko bëggee woon keroog ba nga defee bëggu Sëriñ Tuubaa nga ma noppee mën a def lu mooy naqari man yombut de keroog ba nga defee bëggu Sëriñ Tuubaa nga man mën a noppee def lu mooy naqari man am na ko ma sa bindu lettre def ca lettre ba loo xam daal jàpp na ne moom faaw sëñ bi mer ndax moom dawul mer nit ñëw na ci moom ne ko Mbàkke tey de moom damay xuloo si bu ko waaye di da ngay xul si ngay wax xuloo ñaar ko def ci man xulóowu ma xulóol ba doyal rek dem waaw moom ba mu bindee lettre bi sëñ Fallu jàng lettre bi xool ko wax ci lu ko neex ma wax ko ci sëñ Fallu ko daa mel ne day li nga bëggoon mooy lu mën a xari moom ngay sàkk waaye maa ngi lay xamal ne ki la yefal ba nga fooy ba ñëwee ma bind lettre bi moo ma yar ba ma mën koo dékku waaw moo ma yar ba ma mën koo dékku loolu yombul dékku yenn yi yombul ci traversé ay yoo xam ne bu du woon ak mën a dékku ay mbirum nëga ni booy waxtaan sëñ Fallu da ngay tëb yenn page yi ndax da nga naan ba mu fi defee nangam waaye dara loo ko tëb ndax dafa yanu nit ñi supporté seeni bang-bang loolu kon lu ko mën a royee la mbokk yi mooy nangu lor nit ñi di supporté lor nit ñi ñàkk supporté lor nit ñi képp lu ñu dal moo ñu ko teg tribunaux yii suñu dossier doo nga fa nekk ñun julli ñeeg murid yi ñoo yóbbante tribunal ñoo tëjante kaso ñoo defal lépp bu ngi royoon sëñ Fall loolu daam ndax kon dañuy jéggale ak di jëlale loolu kon bokk na ci jikko yi ko ma toroyee mooy yërmaande ji nekkoon ci moom yërmaande ji sa waju ne dañoo julli sëñ Cheikh Ndiaye rahmatullahi leen dañoo julli fi julli éet ba noppi sëñ Fall daal ne maa ngi leen xamal ne ni ma yërëme mi def yëpp laa doomu aadama yëpp ni ma leen yërëmee mi ngi mel ne ginaaru jaboot gu boot gu uuf ay cuujam benn cuuj fedd ci dem fedd di for ab caali gis ko fu seen bëgg koo fëkk nee na bu ginaar gi wala ji cuuj ba ngir bañ caali bi këf ko yërmaane ji muy dencal doom ja nee na yërmaane ji ko raw la ëmbal doomu aadama yëpp yërmaane jooju moo yaatu woon moo landi woon jërëm nit ñi bokk na ci ay jikkoom ñu war a royee muy suturaal doomu aadama sama waju nee na képp ci ñun ci daara ji kuy def dara loo xam ne sëñ bi gis na la te mu loo xam ne jaariwul nee na bu la sëñ Fallu njëkkee gis doo ko gis day fexe ba làqatu nee na bu dajalee nit ñi war a waxtaan ak ñoom it
du wax mukk ne am na ci yéen ko def waxuma la du wax ne defoon nga nangam de wala mu naan am na ko defoon nangam ci yéen déedéet danaan dem lee mos am na koy def nangam de waaye bu amee na ko bàyyi xoolal lii rek dem lee mos man a amaana am na koy def nangam waaye bu dee am na ci yéen na ko bàyyi waaye da nga joxoñ mukk wax loolu wara ba si bi soxoon ko ne ko li ñu gën a yéem ci yow bokk na ci da ngay xam ci nit sikkam ba xam ci sikki si lu mu xamul moom ci boppam bu mën ko suturaal ba mel ni xamoo ci moom sikk lu baax rek nga xam ci moom loolu lu ma ta bàyyi xel la ndax ñoo ngi ci déedéet ñu ne yëkkamti wuñ lu may suñ mbokkum jullit suñ mbokkum taalibe suñ mbokkum deret def faux pas ñu fàtte lu baax la mu defoon lépp loolu la nekk ñun dégg nga diwa dégg nga lim defa dégg yëg nga nàngama looloo suñu affaire daana wax ne li nga dégg ci nit boo ko gënee gëm ci li nga xam ci moom la nga dégg dalaa gënal li nga dégg ci nit boo ko gënee gëm ci li nga xam ci moom li nga dégg dalaa gënal da ngay toog ba caag nga ne sëñ Fallou Guèye di moom man daal sa waay ni man ñoo ko fonke woon ak ni mu nangame ndekete yoo dégg naa nangam waaye li nga dégg léegi yow li nga xam sëñ Fallou nga bëgg koo bàyyi ngir li nga dégg dalaa gënal xam nga ci nit ko juróom-ñeent yu baax yow dégg benn boo xam ne wóoru la nga nangoo bàyyi lépp naan man dama ko fonkoon waaye ndekete lan kon li nga dégg wér li nga xamoon wér foofu li nekk kon bokk na ci li ko mën a mooy la ko waykat boo xoon du xotti saatir du tas yaakaar du daw ku ko laaj ku laaj mu jox la nga giijal fàlluxaan yi la du xotti si turus kenn du tas yaakaar nit mukk daana wax ne képp ku toog ci barab te ku ñëw nuyu la bàyyi sa loxo dara ku ñëw nuyu la bañ a bàyyi sa loxo dara booy dem war ngaa teg loxoom dara foo ko dégg jamono waaw fi nga toog ku ñëw rek nuyu la bàyyi sa loxo dara ku ñëw nuyu la bàyyi sa loxo dara nee na bu amee ku ñëw nuyu la bàyyi wut sa loxo dara bu dem war ngaa teg loxoom dara ndax da ko yurut ca boo dem war naa am loolu lu ma ta bàyyi xel la da sëñ bi laa daan wax nee na ab joxe fi mu jógee bu dee wàññiwu fa dara fi mu jëm du fa jariñ dara moo tax mu nag ku laaj mu jox la nga giijal lu bari la lay jox loolu lu ma ta bàyyi xel la ñun ndax foofu lañ nekk ñu ne bu ñun ñëwoon fii léegi ne tàllal ordonnance bu jar fukki junni jaaxle ci yaakaar lu may bokk julli yi man dama am ordonnance bëggoon ko ma ci jàppale dangay gis da ngay làmb nii daal ne sëñ bi jéggal ma damaa yorul weccet waay kii soxla du weccet bi këyit yi ngay làq moom la soxla këyit yi am njëriñ nga am su yur ma weccet dafa am njëriñ joxe këyit yi gën ci moom moo gën ci yow mi koy joxe lekk naa loolu bir raxatat fi ko mi maa tuhibbuun loolu mandarga lañ ci joxe ci laa jeexale mooy turandoo sëñ bi sëñ Modou Sy Dieng fekk naa mu nekk li ko neen damaa koy bis sëñ Fallou fekk bàyyi mun jaay bintaa ngi toog ci wetam ma nuyu sëñ Fallou ne sëñ Fallou fay ma fay bu yama may nee na man la bañ jaay sa waa ji moom lu xew nee na ma ne ko moom de sëñ bi de neen dafa bëtam dafa xonq bëgg ko reesal ca ko reesal bëgg koo weexal ca koo weexal sa bët du xonq mukk sëñ Fallou lu ma sawaay wax nee na ma daal di koy wax bàyyi mun jaay binta waxaat ko li waxoon mu ko maa ko wax sama bët dafa xonq ca koo weexal sa bët du xonq mukk ca la koy weexal gën a yomb téeméeri junni rek ci téeméeri junni yi kat am naat la ko yeewee téeméeri junni yi gan gum ko bëgg a yeewee la du problème am de sëñ mun ne ma daal di jugee waat fi ñëw xaayira nee na comme for li ma dencoon 1 million nga ca nee na ma teq 500 000 teg nee 500 000 teg nee ñëw sukk si keneen sëñ Fallu ne ko téeméeri junni yi maa ko weexal sa bët téeméeri junni yi maa ko def addi sëñ Tuubaa nee na sëñ Fallu benn ci pilaan bi ba toogaat ne ma weex na sama bët waaye sa bët dootu xonk mukk ne naa le ma da nga ndékki de ne daal ma jëng ab super sëñ Modou daal ma jëfandikoo super ba noppi muy cere ginaar ñi la def keroog daal xam nga damaa yàgg xëy man damaa yàgg silisé nee na boobu maa ngi sol baxa waaye neen damaa daal di jël def cere ja daal di koy def sama poos ba léegi mi ngi man xoolal moom it gëm sëñ Fallou neen daal di may lal am mbàjj ne ma da nga ne galas de da nga ne galas foofu neen galas foofu rek yàlla faj sa yaajo daayira Safina Amaan bi ñu ko doog a sos suñ soñ ba ma ko nettali nee na ñu fekk sëñ Modou Sy Dieng ndindi nee na reer boo jógéwoon ko soxna may ñëw nee na sëñ Modou Sy daal ne raxasu leen bisimilah raxasu leen nee na ñu ko raxasu mu di raxasu ca moom mooy kilifa gi nee na ba sët yëpp raxasu ku nekk njëkk raxasu nee na waay na da ngeen yaakaar ne barke fu ne lañ koy sàkkoo di àll ma raxasu seen raxasu ñu laa bëgg a raxasoo nee na keroog génne na fa mbàjj ma ne yéen ni leen garas foofu yàlla fa seen àjjana la ko suñ fal defaloon daa leen ko yéenee waaye li ma jublu wax moom mooy xoola joxeem boobu
joxe boobu. kon nit ki nga bëgg nag innal muhibba liman yuhibbu muti'u ki nga bëgg da nga koy jéem a topp mooy lay jariñ. kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk ñoo ngi jégalu xam naa moom géej la goo xam ne bu ñu doon waxtaan fii ba suba du jeex waaye yàlla na yàlla defal tawféex yàlla na yàlla fayal sunu wayjur ya yàlla yërëm leen yàlla jéggal yàlla tàbbal aljana yi gën a kawe ci barke seen sang ba seen sang ba ñu doon àndandoo liggéeyal Cheikhul Khadim ba ca ñu am ci dara xel lool muy Cheikh Mouhamadoul Fadil di feet li war ko dëri bu baax a baax di ñaan yàlla sàmmal ñu ko lu ci jub ñoo ngi koy sant yàlla amoon nañ ci yéen lool ci mu baax am njariñ ca jaar yoon waaye lu ci dëng nag ñoo ngi koy jégalu ca xam ne ak matadi la waaye du suñu yéene wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh